ànd sàmm jikko yi criminalisé ak ngóor jigéen mooy li nuy sàkku ànd sàmm jikko yi criminalisé ak ngóor jigéen mooy li nuy sàkku ànd sàmm jikko yi criminalisé lii di ak ngóor jigéen mooy li nuy sàkku fii ci Sénégal criminalisé lii di ak ngóor jigéen mooy li nuy sàkku fii ci Sénégal. góor gi jaayu matawaaru jëf ju bon ji xajeeg mbaam yi duñ ko sànkee du sawaare fa ngeen jaaroon ñoo nga sànku ngeen ñëw fii duñ ko nangu góor jigéen daal du fi xalaal góor jigéen daal du fi dagan góor jigéen daal du fi dagan ku amul ngor jéppi naa la te ngeen bàyyi fi yam seen réew ya aada ak diine dañ ko fonku fa ngeen jaaroon ñoo nga sànku ngeen ñëw fii wallaay duñ ko nangu ànd sàmm jikko yi criminalisé ak ngóor jigéen mooy li nuy sàkku ànd sàmm jikko yi criminalisé ak ngóor jigéen mooy li nuy sàkku ànd sàmm jikko yi criminalisé lii di ak ngóor jigéen mooy li nuy sàkku fii ci Sénégal criminalisé lii di ak ngóor jigéen mooy li nuy sàkku fii ci Sénégal. mbokk yi bu leen fàttee abonné ci seen bii di UTV international te bés cloche de notification bi pour mën a jot suñu yeneeni vidéo jërë ngeen jëf.